asalaamaaleykum cher internet asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar di leen gis seen wàccuwaay di ñaan ñi nga xam ne nag c'est la première fois ñu tombé suñu vidéo RTV ngeen abonné s'il vous plaît abonné leen dooleel chaîne bi jàppale chaîne bi parce que lépp lu ñuy liggéey rek pour l'intérêt du Sénégal la boo leen abonné ba pare ngeen bës cloche de notification bi mooy tax vidéo bu ñu dugal leen ngeen mën ko am automatiquement. Après ngeen like vidéo yi di ko like di joxe seen commentaire te partager le maximum la vidéo partager le maximum cette vidéo. Alors, Je fais un mot. Ça va. c'est pour quand? Heure de 22h. On a dit pour les conséquences, il n'y a pas de souci. On constate. C'est bon. Est-ce que l'avocat peut regarder? C'est bon. Ou c'est le concerné? C'est mon premier avis. S'il vous plaît, est-ce qu'on peut lui remettre là? Non. C'est lui le concerné. Non, mais Une arrestation ou c'est une convocation? C'est lui le concerné. non, c'est une arrestation. Vous ne pouvez pas parler avec. C'est une arrestation. Voilà. Donc il n'y a pas de mandat de conduite, il n'y a pas de mandat d'arrestation. C'est une convocation qu'on vient de lui remettre. Voilà, c'est bon. Convocation ou arrestation? De ça, il faut comparer des réceptions. déglu leen ma yéen ñii nekk nii d'accord Maintenant, à ce que tes droits soient respectés. on constate la violation des Absolument. C'est pas bon. Non, Diomaye, toi aussi. Diomaye, la loi, elle est faite pour être respectée. Et c'est en présence du secrétaire général du syndicat devant son bureau des impôts et domaines. Les Sénégalais la sachent. Ils sont en train de l'enlever. Parce que Diomaye Faye vient d'être enlevé ici au niveau des impôts et domaines. Vous l'avez enlevé, mais Diomaye. C'est bon, allez-y. Vous l'avez enlevé, c'est bon. N'importe quoi. Allons-y à la digue. Dis-moi au Sénégal, c'est ça le Sénégal. Ce jour-là, c'était l'arrestation de son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à 23h devant ses locaux, devant son bureau. Impôt domaine bi nekk Ponty fu la ko jàppe woon bien avant muy nekk le président de la République du Sénégal. Gis nga àdduna moo tax Abdou Guité waaw donc Abdou Guité loolu mooy la nga xam ni mooy suñu président bi nga xam ni mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw nag Sénégal ban fi nekkee boobu ba léegi ñu yàgg a dégg Sonko di wax système le premier ministre le président Sonko yàgg a wax le système alors que ba mu koy wax Sénégalais yu bari ñu naan système comment changer le système du fi jógee xam nga li may wane ni ñun africain mus ñu gëm suñu bopp te duñu gëm mukk suñu bopp ñun africain mus ñu gëm suñu bopp te duñu gëm mukk suñu bopp moo tax li ñu dal yëpp li ñu dal moo tax ñuy xeeb parce que ay baadoolo lañ amuñu dara moo tax ñuy xeeb parce que ay traître lañ dañuy war suñu mbokk moo tax ñuy xeeb parce que fu ñu dem suufeel suñu bopp ñàkk gëm suñu bopp moo ñu andi loolu yëpp et pourtant am na ay références man ci Zaïre laay wax ci Zaïre ginnaaw kilifa diine yi ñu fi liggéey lu leer nañu la bu ñu toppat seen tànk yëpp duñ dal mais ñu waxtaan ci wax Zaïre tey boo jëlee exemple tey ci Chine gëm seen bopp avec Mao mi nga xam ni moo leen gëmloo avec le livre rouge moo tax chinois dafa gëm boppam tey nga ñëw ci Poutine ba muy toog ci nguur ga boobu Russie dafa nekk en crise mu ñëw relancer l'économie de la Russie moo tax pour nga am ko gën ci Russie du yomb de léegi nag loolu nag lañu
le nouveau gouvernement bëgg a instaurer au Sénégal andi ñu rupture te am na benn vidéo boo xam ni c'était un plateau boo xam ni TFM la woon Diomaye seq ko ak waa Jakaarlo ñu déglu pour comprendre lan mooy le projet Pastef. suñu posture en tant que part gis nga lii di ADN Pastef du changer parce que xam lu tax dafa am ñaar yoo xamante ne ba ñett bu ko fondé mooy ñun lu ñu gëm mooy suñu combat bii ñuy xeex nii avec tous les risques que ça comporte pour ñun te ñu assumer ko depuis le départ amuñu ci obligation de résultat c'est-à-dire nekkuñu ñoo xamante ne wax ne léegi nguur mi te même bu ñu amoon nguur finalité bi mooy naka la ñuy transformer qualité de vie sénégalais loolu benn la deuxième chose mooy on n'est pas pressé man mii di wax ak yow j'ai 38 ans donc am naa encore 40 à 44 ans pour des mandats de 5 ans am nga 5 mandats à faire Sonko n'est pas un homme pressé ñu teg si fay vraiment cette fois li nga wax rek justement mais li may wax dafa am lu ko lal suñu taxi yi boo defee 2 mandats à la présidence du parti pare nga ci xam nga loolu xamoo ko ah ça c'est bien justement kon au moins sama interpellation suñu taxi yi boo nekkee président de la république mënatoo nekk président parti bi suñu taxi yi bu ñu paree suñu structure yi nekk président parti ça veut pas dire que yow yaay candidat bi oui c'est-à-dire merci beaucoup xam loolu yëpp boo ko xamul da ngay dégg benn affaire rek après moo tax ma laaj la li ma dégg rek laa la laaj xam ko gis nga Ousmane Sonko waaw particularité Pastef mooy Ousmane Sonko créewul parti ay nit ñoo créé parti gis ay valeurs nit ne ko kaay moo tax moo lay wax sànq am nañu waxuma la Ousmane Sonko am nañu li ci kanam raaw yi la gët man Pastef laa lay wax li ci kanam xamuloo ko parce que mën nga bañ a fekk yàlla rek xam donc amin mais ce que je suis en train de dire mooy il faut que loolu mu leer que voilà donc ñun on a encore quand je dis on a je parle de la jeunesse du parti gis nga fii mi ngi expliquer li nga xam ni moom moo am ci diggante le premier ministre Ousmane Sonko ak moom mi nga xam ni tey moo nekk président parce que Sonko nekkul koo xam ni comme sunu ancien politiciens yi nga xam ñooy ñëw créer seen parti comme parti APR bi nga xam ni Macky Sall moo ko créé actuellement ni Amadou Ba mënul fexe ba positionné wu parce que parti jàmbur la lii wutaleeg yeneen parti yi ak parti Pastef laay wax parti Pastef dafa nekk parti boo xam ni ay nit ñoo toog xalaat des patriotes ñoo toog xalaat des sénégalais ñoo toog xalaat des citoyens ñoo toog xalaat des conservateurs ñoo toog xalaat des nationalistes ñoo toog xalaat ne kat depuis 1960 ba léegi que Sénégal ñu ne am na indépendance chaque 4 avril ñu koy fêter donc ce Sénégal là nan la mën a def ba soqali ko démarquer ko par rapport ak yeneen pays yi nga xam ne ñooy pays africains yi fi nekk pour leur servir d'exemple sama jàngat ñu xalaat toog léegi nag xam nga li problème bi kan la ñuy tànn pour teg ko ci bopp réew mi kan lañu wóolu projet bi foog ñu am nit koo xam ni ku sell la foog ñu am nit koo xam ni ku ragal yàlla la foog ñu am nit koo xam ni nit kuy xam ak yelleef doomu adama la foog mu am koo xam ni muy jàppee boppam noonu lay jàppee sénégalais yi foog ñu am koo xam ni lépp lu yittewoo li sénégalais yittewoo war ko am ci dundin war ko am ci nekkin confort ak lépp loo xam ni war na pays développé yi sénégalais yi am ko fan lañu jëlee ku mel noonu c'est ça le projet Pastef ñu jël ku mel ni Sonko Ousmane Sonko mu ñu choisir ko parmi tant de sénégalais il n'est pas le seul il y a des tant de sénégalais ay sénégalais yu bari yu fi nekk ñu tànn Ousmane Sonko comme ki nga xam ni moom moo ñu doy comme bu ñuy tànn Iliman xam nga dul tuuti man nag def naa ay gëstu yu bari mais ma soxna kan def témoignage ci Sonko ma jël le gars xaw ma nan faal kii xeex affaire détenu yi benn cousin Sonko def ci moom témoignage ak ñeneen témoignage yoo xam ni moo tax man kenn mënu wax ci moom ñaawteef ba ma gëm la parce que xamul tax Sénégal jub fi moo yombul nekk nit ku dëggu nit ku jub moo yombul Sénégal combat bu métti la boo xam ni da ngay mën a muñ comme ñi mag ñu baax ñu doon muñee
nit ñu sell ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na ci dafa muñ ñu ko doon noot di ko mbugal muy muñ te pourtant moo gën ci mbindeef yi sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gis nañ ko ak tubaab bi lu mu dajut lu mu dajut ci taal ñu teg ko natt bu ne ak kilifa diine yi nekkoon Sénégal fii ñu am na ñoo xam ni daj nañ ñoom tamit ci yenn yi nga xam ne seq na ko tubaab bi léegi nag bu nga ko tànnee ne ko yaa ñu doy jël nañ la yaay sunu président parti mu koy doxal xeex bi nag nekkoon lu metti nag mu nekk combat bu metti boobu nag moo waral xeebeel bii. man maa ne Mamour Diallo moo yow moo la man moo la xam-xam. waaw déglu ma Birima moo la gën a diñ ñëw. waaw wuy ma Birima loolu dara c'est pas vrai maa ko waaw wuy ma dama lay wax rek je le dis je te défie. gënal preuve. non je n'irai jamais dans ça. man xawma ci dara. mais justement moi je te pose des questions. mais je réponds je te demande si Ousmane Sonko avait une relation avec la fille ndax xam na ko. Maïmouna yow yaa fi waxu victime viol. Ça c'est factuel ma ne la est-ce que mos nga ci wax ak kenn nga ne ma non. non Bassir nañ génn ci dossier boobu. parce que nañ génn ci loolu. gis nga lii laata ñuy nekk président la nekk ci combat boo xam ni c'est pour l'intérêt des Sénégalais Birima xeeb ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye Bassirou Diomaye Diakhar tey bis boobu mu toogoon ci plateau boobu ku nekkoon te yaa nekk président du ko gëm. Birima mii nga xam ne da ko xeeboon néewal ko doole xeeb ko lool tey ku nekkoon tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy nekk sa président de la République du ko gëm moo tax ak l'internet avec la nouvelle technologie fokk nit ñi tey xam li ñuy wax ak fu ñuy waxee lu defu ak lu defuwul parce que ëllëg am na man de maa ngi ñaan yàlla suñu borom lépp lu may wax ci télévision wala ci sama caméra bii bëgg naa bu ëllëgee su may wax li ma waxoon tey te nag bis ma demee sax ba nga xam ne gisatuma lu ma doy ci waxin la rek quoi waxin la gisatuma lu ma doy ci nguur gi ci jàppale gi ak ci combat bi dootuma waxati ci politique waaye nag li ma gëstu ba gis daf ma doy ci ñoom seen doxin ak seen waxin ak seen jëfin mu amul wuute loolu ma tax ma leen ni poussé Sénégal nag boo gisee dama seetaan benn vidéo gis Badara Gadiaga toog ci benn plateau jàkkaarloo doon clash ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci li mu waxoon ni que day dégager ma rafetal ko sax quoi day dégager la France l'armée française xam nga donc ñu wut suñu monnaie CFA donc loolu mooy gëm sa bopp mais loolu mooy gëm sa bopp xam nga àdduna dañu toll foo xam ne ni ku nekk da ngay booy nat sa bopp boole ci ñeneen ñi boo nekkee à l'aise yow nekk dans de bonnes conditions bàyyi xel ñi nga xam ne ay seen loxo jot seen ginnaaw Sonko nag ci combat boobu la nekk parce que c'est vrai que France mais dañu accaparer suñu milieu commercial bi tey boo xoolee tey Total mais xoolal les points stratégiques les stations Total fi ñu nekk seen point stratégique fi leen jox ci nguur Macky Sall man je me rappelle jamono yi Ablaye Wade dafa doon bëggoon instaurer Elton Sénégalais ñoo ko moom ñu dem bay liggéey ak yenn structure yenn télévision yi Total pour am clientèle taximan yi créer ay plateforme ban demee Macky Sall toog nag ci leen ñu wor waxatuñ ci dara ba léegi nii ñuy am fu mu leen neexee di am nu mu leen neexee di doxal nu mu leen neexee kenn du wax Total Eiffage ñëw Eiffage moo géré autoroute à péage bi donc la majeure partie des grands chantiers ñoom ñoo ko jox Orange ñëpp xam na ni réseau yi ñoom ñooy premier Auchan ñoo yor les grandes surfaces Bolloré boo demee port donc SAR bi nga xam ni moo ñuy jox fuel bi nga xam ni mooy doxal suñu courant bi
donc ak Sen'Eau tur bi laa fàtte sax seen turu bi français yi moom donc yooyu yëpp di ay entreprise française nekk ci dëkk bi dañuy use donc kenn bañu ko parce que ku xool ci Russie ba guerre ak Ukraine bi commencé y avait ay McDonald's am na ay structures américaines yu fa nekkoon ay entreprise américaine am na ay Volvo am na yu bëri yoo xam ni mun ma lay lim mais ba guerre bi commencé gars yi nag pour dóor leen embargo dañu quitter la Russie pour yaakaar ni bu ñu fa jugee Russie dafay nekk en crise alors que c'est le contraire parce que rouble la monnaie russe bi nga xam ni mooy rouble ba avant ba fa kii nekkee avant la guerre dafa wàccoon néewoon doole mais ba guerre bi commencé ak Ukraine autant dajaloo na américains yi dajaloo tubaab yi dajaloo def benn bloc ne dañuy xeex Russie nag di gën a am doole malheureusement pour eux loolu may gëm sa bopp loolu nag la Sonko di wootee gagnant mënuñu dàq tubaab yi duñu folli kenn pour fal keneen donc nous sommes là pour un partenariat bilatéral pour ñëpp ci bokk nag ñëpp ñëw ñu liggéey ku nekk gis sa bopp li bon kay moom mooy duñ dàq France pour andi Russie pour mun positionné wu à 90% wala chinois yi ñoom ñëpp seen intérêt moo leen fa andi ñoom ñëpp muy la Chine muy la Russie muy l'Allemagne muy la France États-Unis ku fi ñëw seen intérêt moo leen fa andi donc combat boobu nag ku am dégg-dégg ak analyse bu positif noonu ngay jàngatee mais doo jël rek bëgg a xëpp kaani pour tilimal leen wala saltel leen je parle aux Sénégalais donc ñi ñu am ñi fi nekk tey yàlla dénk leen nguur gi nit kuy xalaat jàngat seen trajet fi ñu jaar war nga xam ni kuy jëm ci ñoom da ngay sonn rek waaye li nga am doo ko bëgg li nga bëgg doo ko am jóge prison dem élection dugg palais jóge prison dem élection dugg palais li ci gën a yéeme sax mooy El Malick Ndiaye bi nga xam ni bëgg démb moo dimbali Sénégalais yi ci Tabaski bi nga xam ni moo leen yombalal transport bi El Malick Ndiaye lan taxaloon lam bi mooy seen lam électronique yooyu moom la nga taxaloon ne doo dem doo dikk tey moom moo géré dem dikk bu ko neexee sax naaw dugg avion El Malick Ndiaye moom ministre du transport di def liggéey bu am solo nag liggéey bu am solo maa ngi dégg un Sénégalais boo xam ni il va investir ici au Sénégal da ngay dégg yoo xam ni mosoo ko dégg non wallahi damay sant leen li xool laay sama doom yi damay bëgg a jooy parce que sama xol day tooy damay kontaan parce que fi ma doon xaar Sénégal ak fi ma ko doon yaakaar loolu laay gis léegi loolu laay gis nii quoi alors que am ñoo xam ni jug pour jaxase xelu Sénégalais yi pour yàq xelu Sénégalais yi l'avenir du Sénégal c'est Diomaye Sonko na leen jàppale un Sénégalais bu ñëw avec un investissement de 25 milliards pour installer benn usine de montage de auto de véhicule nga dem Ngaye Mékhé ñoo fay installer benn centre de formation boo xam ni pour gën a parfaire les produits locaux ak yeneen ak yeneen mënu ma ko lim donc Sénégalais yi man bu njëkk ba daa ma sànn RTS daa ma ko sànn jamonoy APR nguuru APR daa ma sànn RTS mais léegi dama moom rek lay sànn mooy sama télévision les télévisions religieuses mais ñi nga xam dañuy ŋàññi di yàq ak yooyu du ma leen sànn du ma leen xool nañu accompagner Diomaye Sonko nit ku nekk du ay ñaccaar lan quoi ñoo ngi gis ñoo ngi dégg ni ñuy liggéey di ko doxal ci 3 mois donc Sénégal day neex oui Sénégal day neex abonné leen ci RTV likez partagez surtout les commentaires s'il vous plaît di remercier ñi nga xam ne nag à chaque fois ñoo may encouragé ku ci mel ni yaay licence di ziar sama yaay di ko ñaanal gudd fan ak wér di ziar Moussa Samb ci encouragement yi Aline Fall ci encouragement yi Grand Ndiaga Mbaye ci encouragement yi ak toute la famille Lumpumpi ak waa démb ak tey di ziar sama frère Pafal di ko ziar bu wér vraiment ni may encouragé ni may jàppale ci liggéey bi ak képp koo xam ne rek yaa ngi dugal sa kàddu ci liggéey bi may liggéey li doon gën a seral sama xol mooy tey su ma dugalee vidéo bi ma egg ci 1 million d'abonnés parce que loolu mooy tax ma gën a
concentré wu ci liggéey bi loolu moo tax ma gën a jàpp ci combat bi gën a accompagner le projet dem fu ne indi leen ay reportage leen wan li xew lan mooy réalisation du nouveau gouvernement lan lañ liggéey ci réew mi wan leen ko ngeen koy gis donc loolu mooy samay ambition mais foog ma am 1 million d'abonnés te nag bu leen fàttali liker di partager et di commenter aussi c'est important